Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mangle di nuyu yen jenesu manda doagne di nuyu wa manda tv di nuyu kep ko xamne yaangi taxaw fi mangle di nuyu sen tour ak sen sante te di len wax ni jenesu manda doagne man mawda malik awma sen fay ndax li lu reey la jël tour bi tudde moko dama te contane contane ba nga xamne limay wax sax xawmoko billahi limay wax rek la len do yeen ñepp dal ma ngi len di nuyu di len ziar di len bege sama xol dafa sedd ba nga xamne tay di bis bi munuma wax sax ngeen jegal moko rek mom tamit maren bi yakarna amna ki nga xamanteni mom moko presenter wul fi muy rakam di wuray jallo salamaleku wa sone som salmini gota kala inne mu ngey teure mu mena lando suko jom to wonno fans ma ono fo do ngandi hombo woni mi kala mu nana la andi lankat wuray mi ne tay jallo en fait comme artir carte jaja ho adama fans ma mi wel tike ala ko mi way hal de sina mi do le remercier ay ce generation foot wabe organiser Oscar des vacances on tibe wadde ko andi tanama fansma zone son soxali dun doy der manda doy parce que mi wata inu de der manda do ibe wadde ko andi tanama hay goto wada dun do de mais pour min de ko kambe fuddi wadde ko ko andi tanama do hay goto wada dun ngi der manda fansma lan torono be nak be yara yeso zone so fokade burta nangondir de comme ça chaque année et les fois wada nous fêter ensemble kala tawara do elef jidi fo mudu mi do so eta be fop mabbe vraiment ko dum jogi ko mi halna on merci TV manda TV ari mi eji TV manda TV ko do manda TV ko le manda TV mi vi do mi salmi do do weta na do yura do fo magle ak ki nga xamanteni mom moy mawda malik contane nañ ci yow bu baakha baakha baax tontene amna ñi nga xamanteni ni nekkuñu fi dañu dem daani seeni doole muy 4 personnes yi nga xamanteni nekkuñu fi sank waxna len tour yi muy isbak ibrahima balde mamadou gando bari haji ratu wage ak musa wage ñom ñoy ñi nga xamanteni ni nekkuñu fi contane daw mena real ñewal okay Oke, okay. Tuwon don tau, kuminete pobis Yunus Fay, man manda la dek, bimonye manda, depi 2010, balege mangi fi, di represente ek dek bisi bopom, kote bonek, chukote lop, aktivite, sportif, kulturel, tu, lop lo yakar mangu represente, tetamit, tei. Nek président association